Assalamualaikum waduna assalamualaikum wa senegal yene ngi ci BTS Boss TV Senegal ñi ngi fi ci keur mbay fall ci are car bi machallah jakarlo ko jardin public bi nga xamantene machallah mo nek ci route nationale bi waye nak ñi ngi fi ci ben magasin bi nga xamantene machallah magasin bi mi ngi tuddu sopnabi machallah fi magasin bi lepp lañ fi jaay jegina dayo lol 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 rawatina wa keur mbay fall ak wa senegal ak ñep rek moy dama fi jëndon ay bagage yu melna ay matelas télévision donc mom la ñëw pour récupérer ci may yey sénégalais di leen wax né que ni ma def mënu gën ko def parce que li bon vraiment c'est à cœur ouvert quoi parce que fi bo fi ñëw di nga fi gis ay juntuka yu xaré la ci ñëklu yomb mbir mi nak du dara beut moy photo loxo moy soti way seug yomb na fora jafé man nak lima fi indi mo fi indi samay morom rek ndax bi ngay ñëw man nga fi fekk waye fi bo togué tuti di nga gis keneen ku fi ñëw di jënd leneen ak leneen liko waral nak moy bagage mi jaay wax deug yalla bagage yu bax la parce que matla yi bo ci togué di nga xamné né tonga ci matla teud nga ci matla télévision yi tamit vraiment bo xolé ndox mi ci feñ di nga xamné télévision bi outé nak télévision yeñ dan sétane marque yi led la teet wax deug yalla boko xolé di nga xamné né télévision bu mucc ayb nga fi am ventilo yi waxi nop man dal pour wax né ko fi mom c'est à cœur ouvert ha man heure mo fi ñé damay contane a ben parce que boutique bi ñep xam nañ ko en face are car bi boko laaj yi ñep xam nañ ko man dama don dox ba dajek boutique bi au début xawma ko won parce que bi may ñew ay cas la don jënd munema damay jaay matla ma dugg ci mu jekki jekki nama yow ma ci matla damay jaay ventilo ma yexi mu retourner nama damay jaay li damay jaay li et cetera donc dama koy ñaan ak suñu borom lafal ko chat chat sekhlu ko ndax ñewum amna solo yalla bu jëfëm sappi yalla bu jëmëm sappi est ce que rasoral na pour jabar parce que gis nañu ngeen tam ko dal wa mais xam nga jënd li ci am solo moy bu baxé rek sa xel day dal xam nga di nga buñ la wone lo xamne la leen dara da la convaincre doto bëgg sax di wax ci prix bi li ngay bëgg rek moy fop yobbu parce que fi ni ma fi ñëwé gisoté na la dama fe ñëw di jël samay boss am commande bu ma fi am liko waral moy dama ñëw fekk mu jeex mais toujours ci dépôt bi ci ginnaw lañ ma wax ne ma bo ñëw suba bala 10h di nga jot sa matériel donc lool dal moy en grand sumodo lima ci mëna wax moy ñëkli yomb na té bagage yi baxna may wax nak sénégalais boutique baangi ni khulil xol waaw khulil xol ñi fi gérante bi madame doy madame doy ñi ngi lay jaar bu baax gis nañu machallah gis nañ sa ben client waxtaan nañu ak mom wax nañu prix raisonnable yi machallah ñu gis ko ñu fekk la fi sa magasin nga xamantene machallah fi lay xewé ci keur mbay fall ci jardin public bi ci are car bi machallah mi ñaari magasin nak lepp gi ci nak machallah mi keur njabot han lan nga mëna wax exact nak ya mëna décortiquer wax ak client yow lañuy deglu ma dal jërëjëf señ bi ñi ngi lay sante di la gërëm di sante bala ñuy wax ci magasin di sante suñu borom kër bi ñu yalla boole nga xamni lepp mom la di sante suñu yaay ak suñu papa ndax té ndaw bu amé tank bay dem yaayam ak papam daf cey am doole di sante dekkando yi tamit place mom ñi ngi ni place señ sal lañ ko tuddé ñi ngi ni wax dëgg yalla dañuy wajal seet
dañuy wajal kuy ngenté dañuy wajal lepp nek ci place bi sant yalla bu baakha baax matla yaangi fi so ñëwé dinañ la défal matla télé lepp ngi fi dal vente d'eau ben matla bi dara manké wu fi benen bi tamit ñu ci yor ay touche yu rafet mo bëggé sañu pour xew lepp dal dañ la kay défal inshallah ba baax wa di sant yalla bu baax tamit ñu gis machallah ben magasin bi lepp li nga xamantene matériel keur la rek lu walu salon walu walu chambre walu jëfëndukaay jigen amna fi ci magasin bi machallah jigen na dayo lol sax lol sol lol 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 rawatina machallah lepp lu jëm ci ay télé gis nañ ko fi téléphone hein téléphone télé téléphone soxla libération dañ lay defal dañ lay jaay télé jox la fixeuse bolé la ku koy fix ku la koy fixé ah d'accord luma meuna comprendre moy suñu jaayé télé dañ lay koy monter complément bi wa complément wa monter lako ba mu monter lako defal la yépp defal lako ba mu dégg dayo dé téléphone tamit boko soxla dañ lay defal ki libérer la sa biir kër waaw dénga lo soxla dal mi ngi wax def yalla sant yalla bu baakha baakha ba waaw magasin bi dal mi ngi ni té dara séru fi lo dik dinañ lako defal ci niñ ko bëggé ni nga wax sank ci walu seti ñu gis ay matelas yi jégg dayo matelas yo xamantene ay façon la nak gis nañu façon matelas yu amna yu ndaw amna yu mag prix yi est ce raisonnable na trop da wa prix abordable la mo fi nek prix yu moyen sax machallah prix dara metti wu fi bo diké mom ak lo yor di nga am matelas bo diké lo yor machallah dinañ la défal matelas di bu féké tamit nekul nit da nga karo di nga am tapis di nga am matelas bu dal sa nit dina rafet machallah do son bo ñëwé lo yor inshallah dinañ la jappalé nga am matériel waaw matériel lu kër yaangi fi bu dé service yi tamit dañ koy yeb pan yaangi fi tim yaangi fi même tourna jambar yoy yep dal dañ koy jaay bagage yi dal mi ngi fi inshallah bu dé sét dinañ la koy yebal bu dé yow ku goor ki valise yaangi fi yep ngi fi inshallah bo xasse ba dugg bala ngay genn dal li nga soxla di ko am inshallah bi tuddu serigne salih dal mi ngi ni day dimbalé njabot mais mokati djegal dayo ñu gis tapis yi lepp dal machallah ba ci sax portarido yi portarido wa gis ci tapis yepp ngi fi dal lepp lo soxla rek machallah lepp lo soxla mi ngi fi ah bon matla autocrite ak djegenaay yi gis nga mergade lo soxla boy dem voyage sax même bu nekké dañ la da nga am affectation mo fi jaaré ñu défal la bagage inshallah parce que mergade ya ngi fi djegenaay yi mëna dem affectation mi ngi fi bagage dal mi ngi fi inshallah da ngay ni liguey 24h sur 24h suba si ngeen ci ci beuder ngeen fa sale vraiment 24h sur 24 dañuy liguey parce que ñun ñu xeye 8h pidi ñi ngi tej minuit ah lolu amna solo wa dañuy xeye 8h pidi tej minuit lolu amna solo des fois ñu dem ba 1h du matin bu dé tangor kon ben magasin bi gis nga niñ ko gisé djégg na dayo lepp lu jëm ci walu ufeur radio hein lu jëm ci télé ci matelas machallah lu jëm ci tapis lu jëm ci portarido lu jëm ci mat lu jëm ci moquette machallah lepp rek ventilateur fi lay xewé qualité matelas fi lay xewé waye nak am na benen deuxième magasin bo xamantene mi ngi ak côté machallah di jaay ay diversité machallah ay jëm ci ay tissu ak kon nañu ñew xol fofu ak ay dal da ci am solo nañu xol magasin bo ñu gis ñaari magasin dañu takolo ñu wëjëg dayo ñu ngi nak tollu ci mois de Ramadan mi wéru koor machallah nga gis xam nga njabot machallah dañuy soxla lepp lu jëm rek ci walu organisation ci walu tar
bu jame ni tisi machallah djegi na dayo man dal gis nañ fi lepp dal lan nga meuna wax ci lolu wa khadimou serigne saliw na day sante yalla mom tamit xam nga man luma am rek serigne saliw la fay sante soppe sayidina mohammed deug la wa gis nga fi dara ñak gis nga yi kotanat bi kotanat bi xalé bi jigen ni bëgg mom lañ yor ni mo tuddu kotanat wa mo tuddu kotanat gis nga fi tamit jeesner yaangi ni wax nga wax ju am solo livraison domicile moy mën nga tok sa keur rek wote telephone jinn commander so commander ñu yonne lako fek la fek nga nek indi lako amna ciak ciak amna ay auto amna lepp amna lepp legi sen numéro telephone ñata la madame numéro telephone bi 479 88 16 Wow. Bo mo jëgul ci bobu nga def 680 52 69 numéro monsieur. Wa ndessane ñaari numéro yoy mom lañuy décortiquer bi nga xamantene client bi dafa sori nek ba Dakar wala nga nek fo muñti nek rek ci Sénégal wotel ci numéro yoy da cey am solo. So woté ci numéro yoy ma sha Allah né li la soxla lu jëm ci walu bir nek ñu jaay lako lu jëm ci walu bir kër ñu jaay lako parce que tamit gis nañu fi ma sha Allah jéggina dayo rawat ci na ay kaas rawatina machallah ay djub ndikay ci bir keur yo xamantene machallah gis ngeen rek wéru ko ramadan bi gis nañu machallah ay brada gis machallah ay seggkay gis lu ne rek ay lay xewé ay thermos lox ay kaas lepp dal fi lay xewé ci keur gi ay parfum de chambre yu am class ay parfum de chambre yu am class mom mom da nga am lu la soxla lepp lo soxla dal machallah mi ngi fi dal mi ngi fi so wone ci tamit ay carte yo xamni machallah yu am class yo xamni baxna ci xalé baxna ci man parce que dañ ka moj deug la yoy yep dañ kay am lolu amna solo lolu amna solo sala kon bok madame ñi ngi ci terme émission bi nak ce mot de la fin la bëggon nga wax mot de la fin bi mom ñi ngi gërëm Boss TV mënuñu ko fay yalla nañ ko yalla fayal sañ ñi japp ci suñu liggéey bu baaxa baaxa baax mi ngi ci japp bu baax ñi ngi koy baye ak yalla rek ño xam nak télé bi liñ bëgg yalla nañ ko yalla defal ci barki sayyidina muhammad ci barki sama serigne sali ak sama serigne doy amin tour bi dama ko joxe ndax dama yow ben xalé ni perat ko ndax mom dafa bax ba upp ndaysan ndaysan lolu amna solo machallah kon bokk ni da ci bax lon kon bokk ni ngeen deglu ngeen ko bu bax han li nak encore ñu bantuat ci numéro téléphone madame deug la numéro téléphone bi budé numéro madame ma ngi joxé 77 499 88 16 budé numéro monsieur bo ci woté tamit ma jox ma ngi joxé 680 52 69 jerejeuf kon bok ci yenen emission ba benen yoon wa inshallah jerejeuf santat seigne bi bu baax rek jerejeuf